fekkee Badara Gadiaga day continuer waaw di toog ci plateau TFM boobu jàpp naa ne say rangooñ moom bay boo nga sakkanal ko ndax di ko jooyaat waaw ndax Badara moom amul xam-xam bu mën a wax ni Badara ñaar rek lay def gis nañ kii di Birame Souleye Diop mu waxee noo xam ne que xamewuñ ko daal mel ne ku tàng ne ku saaga Sonko nañ ko saaga xeet boobu daal wax boobu est-ce que réyul wala ci kilifa waaw jëpp li mu wax kay moom wax dëgg yàlla nag loolu la kilifa war a wax sax nag ndax alxuraan na ko gën a doon kilifa wala boo ka koy wax moom moo gën a doon kilifa yi ñëpp te teewul lam wax mooy ni Birame Souleye wax ci olof dégg la alxuraan wax loolu la Birame Souleye wax li mu wax moom mooy dëgg ku am sa kilifa ay nit rusuñu koo taxaw di ko saaga bu dul sa taxaw di ko fayul loolu moom entièrement d'accord man de ca laa nekkoon te man kilifa laa jàpp sama bopp waaw man di fii maa ngi jàpp ne kii sama kilifa la yow nga xam ne kii sama kilifa la rusoo ma ci di ko saaga du ma rusa saaga sa kilifa waaw loolu moom man d'accord naa ci parce que gis nga nag Cheikh suñu waxantee dëgg réew mi dafa am loo xam ne ak yabaati dong la man démb seetaan naa Bouba Ndour muy wax ba doyal defi vidéo teg ay kii wax ba pare mais lépp boo ko xoolaatee rek maam doonu lu dul ak yabaate yow mi toog di ko seetaan sax da ngay xool ba mu yàgg ne waa léegi ñii maanaam man lan moo tax ma toog di dem xool daal pour ñu wax ñu man maay kan lii laa waxoon keroog lii laa nangam wax ba pare daan ne léegi nag Amadou Ba alors dafa ñëwoon ci plateau bi ni mu solo boo ko xoolee daal dafa ñëwoon uniquement pour tëj lu Badara Gadiaga kaso mën na ko soxor la nga xam ne moom d'après bi mu defee ay analyse maanaam loolu la ko jox léegi loolu dafa yomb parce que ñun Amadou Ba gënuñ koo xam Sénégalais ñun ñëpp xam nañu Amadou Ba kenn mus koo di mu wax baatu fenn wala muy joteeg wax ak nit ci dara du ko def Amadou Ba bañ na ko ba juge politique lay ñëw traité ko lu ëpp sax ci droit lay wax dem yoon Bouba Ndour moom moo waroon a wax Sénégalais fan la teg Amadou Ba ñëw ca plateau ba Badara Gadiaga taxaw jàkkaarloo moom saaga patron te koor ga laa lay wax de ci koor ñëpp fekke boobu waxut Badara li ngay wax ëpp na waxut Amadou Ba baal ñu kàddu yi nga fi dégg waxul waa Pastef baal leen ñu kàddu yi ngeen fi dégg waxul dara waa Pastef àgg ak moom ci dañuy boycotté tuubal leen mu lànk nga duñ jégalu daal di jëliwaat Amadou Ba encore andiwaat ko léegi ne Amadou Ba de bu dee nit ku normal la de loolu da ko war a naqari waaw bu dee nit ku normal la buñ la diggee ci benn barab ci ëtt saaga la Bouba Ndour du weddi nag daf Badara Gadiaga wax ju ñaaw la wax Amadou lu ko neex la ko ba fii may wax ak yow Amadou Ba fayu te boobu dana teg xanaa kon Amadou Ba bëggul woon mu dem kaso boobu boobu bu fa jógee woon porte ko pelantam injure public la waaw mu bàyyi noonu Amadou Ba bu bëggoon a tëj Badara Gadiaga te ba koor ga la koy tëj kon Badara du waree këram mooy émission bi mu noppee na teg ñëpp ne mu ne cel Badara saaga ba doyal mu ne cel yëpp na cel Amadou Ba ñëwaat yow Bouba Ndour ba doon nit nga ka ngay woote woo ak responsable ga ngay woote woo na yaa nga ca da nga woo Badara ba mu ñëw nga ne ko kii nag daa yow keroog ñëw na fi nga saaga ko ba mu tooy maa ngi lay ñaan nag bul yàq plateau bi ak lu wax ji bari nag bu ko saaga waat na parce que nag keroog nag rus na la ba fay ko waaye waxoo loolu Badara dafa mel ne sax da koo gis ci kat na ko waa ji ñëwaat na yow daal su waxee rek saaga kenn du la dagg man tamit sama analyse mooy da ngay ne woowoon Amadou Ba ne kii daal nooy neex la goo xam ne nañ jaaraat ci moom man koo toroxal saaga loolu laa gis parce que ab Bouba seetaan naa émission bi comme ni nga ne seetaan naan na lenn lu Amadou Ba wax Badara luy war a tax mu di ko saaga di déram amul ci émission boobu parce que du d'abord amul réew doo nga jàpp Badara daf ne opposition boo xam ne dañoo lank na luñ wax xam-xam rek mu ne ko booy wax da ngay bul wër-wërloo wër du wér tàmbali di wax lu ko neex yekk ko li mu bëgg Bouba ñëw na ci émission bi keroog ne day jooy parce que Youssou Ndour la bëgg ñu wormaal ko
Youssou Ndour la bëgg ñu warmal. waaw. loolu da warul jafe xanaa wala. warul jafe wala warul yomb. waaw lu war a yomb la. lu war a yomb waaye nañu Youssou warmal. nañu Youssou warmal sénégalais. loolu moo koy jiitu. li ngay ñaan nit ñi. waaw maye ko. kon Youssou def ko. non xam nga ñàkk warma sénégalais xam nga fan la tàmbalee. yow nga toog. fekk benn boy boo xam ne. maanaam addunaam lépp da koo taxawaat. mënoo wax ne lii la jàng mënoo wax ne formation bii la def. nga jël ko. indi ko ci sa télé. ñu ne la kii dafa sàcc BFM. dafa sàcc BFM. sàcc BFM bi wut ci liggéey ba am ko di ci liggéey di nax Sénégal. ba Cour des comptes épinglé ko ci rapport dàq na ko. dàq waaw looloo ko fa génne. nga jël ko indi ko ci télé bi ba noppi. lu mu bon war ngaa xam ne sax ko ne amoo benn respect ci sa télé boobu amoo benn respect ci sénégalais. te loolu doyul mais yow sàcc gi mu sàcc. yow pare nga pour nëbbale ko. ba kenn du ci wax. ni nga koy nëbbe mooy jël jëmmi Youssou Ndour sax di ko nëbbe BFM parce que Badara Bouba Ndour a ngi noonu. waaw maa ngi koy wax na wax baatu BFM ci télé bi. baatu BFM moom dañ ko interdit mu wax BFM. bu jàkkaarloo waxal BFM rek. du ko wax lii nag mooy jabaate. bu ko deer waxee da wala ñeneen. kenn deer du wax BFM. Malal du wax BFM. Malal du wax BFM. Bouba du wax BFM. Bouba du wax BFM kenn du ci wax BFM ñoom ñett. dama leen a défier baatu BFM du jóg TFM. léegi nag bu dee nag gis nga Bouba nag li ñuy wax sénégalais yi bu tàppale nag fii la yem. wala yow nga moom sa plateau am ay sens interdit. xale yii di def BFM ñi mënoo leen a suwee. ndeysaan ñi muy woo encouragé kuy def BFM. mais Badara Gaye dafa am doole wala lu war a doon. non dama lay wax rek gis nga loolu lépp benn affaire la mooy gis nga ay ñëpp baaxul. Bouba émission démbam bi xàmmeewuma Bouba. xam man amateuram la dama ko seetaan. xàmmeewuma ko parce que wax ji day wax rek di dem di wax di dem parce que li muy wax lépp mooy. benn affaire rek moo am. waxoon naa dafa sëñ Mountakha saxee suñu émission bi jàll sax laa ko fi waxoon. waaw benn affaire rek moo am. mooy yéen a jël Badara Gadiaga. waaw teg ko ci plateau bi amul lu mu jàng amul benn qualification. ba noppi def na njaaxum boo xam ne wëratut a tax mu toog ci télé. mu teg ci télé ngeen jël engagement teg ko fa ne ko del wax. wax dëgg yàlla nag su ngeen amee su ngeen ay gor ngeen comme ni ngeen koy waxee. waaw ngeen war a assumer nag Badara gépp gaaf gum leen gaaf gi mu leen andil nag. wallaay la sim dama la koy waxaat nga dégg ko. bu dee tene bu fekkee Badara Gadiaga day continuer. waaw di toog ci plateau TFM boobu. jàpp naa ne say rangooñ moom bay boo nga sakkanal ko ndax di nga jooyaat. dina jooyaat waaw ndax Badara moom amul xam-xam. bu mu mën a wax ni Badara ñaar rek lay def. mooy dalay déglu. boo waxee ba pare yow ci li nga wax. lay tibb di ki ñaawal di ko tawi pour contrer waat la. soo dee xool waxam yëpp malal fii du Sonko moo waxoon défensé. du Diomaye waxoon na nangam. du suñu papa Macky Sall du 2011 bi loolu lay def. mais moom du wax dara li ci des lépp mooy man. ñaar yooyu la am. kooku nag bu fekkee da nga jël responsabilité teg ko ci télé bi. mu ne yaay dana saaga kilifa jàmbur. wallahi fii laa la ko waxoon dinaa la ko waxaat. saa bu saaga kilifa jàmbur bay boo Youssou Ndour nga defaru. te nag Youssou. damaa jàpp ne lii mu doon ci réew. 40 ans la ko liggéey. 40 ans Bouba yow laay waxtaanu sérieux. waaw 40 ans nga liggéey lii jëm 45 ans. 45 ans. defar ko ba mu mel ni mu war a mel. su fekkee am chroniqueur bu tudd Badara Gadiaga jaral na la. Sénégalais yi di songu Youssou Ndour ba ngay toog di jooy. nan ca dem.